mbiru Amina yëpp fen la ak fake promises. Malick dafa fen Amina dul ko ba takku ko dara du dëgg. bi loolu amee ci la Amina di wut preuve maanaam Amina ñëwul rek di record Malick de di ko enregistré de dafa dem ba xam kim nekkal mu xam ne sëy bi du dem dina tas mu bëgg lu mu yóbbaale ngir bu ëllëgee mu protéger boppam bu sëyam tasee mu am jàmm mu mën a sagal boppam ci kanami nawle lii moo tax mu enregistré ko mais jigéen bu la wóolul ba di la enregistré du la bàyyi boppam nga koy biiral waaye surtout jeeg bu mel ni Amina loolooy dëgg moo enregistré nag léegi li lay wan ne mbir mi jeexul ndeysaan mënuma analyser te am na koo xam ne mënuma ko ñàkk tudd te dootuma ko tudd moo tax may sonn ci wiiri wiiri bi waaw dafa am koo xam ne dootuma ko tudd te faw ma tudd ko mun a analyser li may wax pour ngeen comprendre te mënatuma ko tudd moo tax acteur bi warutoon a dee. yaay pot xaw ma mari su nee na dafa toore ñu ne ko xëmal mu tëdd ni ñu ne ko dee nga yaay pot dee na waaye acteur bi warutoon a dee waay film bi neexatut. acteur bi dee yàq na film bi. yéen a ngi gis maire boobu nee na den ko ne xamal mu wengal ñu ne ko noo taanul mu xam rek ñu ne ko dee nga ci théâtre bi mu ne loolu la ci xam. léegi caa fanta yow mënatuma dem maanaam mënuma dem mais léegi xaaral man am naa technique de communication xaaral ma waxee ko ni léegi Malick Naar ci boppam non mënuma dem maa ngi seet buntu bu nekk pour jaar fa mais mënuma jaar mënatuma je peux pas non xaaral let me do it this way. Malick Naar dafa recruter woon Cheikh Ahmed Cissé Adamo Soko lan lañu recruter pour que ñu wane ne moom ku baax la lan lañu recruter woon pour que ñu wane ne moom dafa bëgg Amina mais moom Malick stratégie mooy lan taalal sa live xas Amina saagal Amina man ma ñëw ci kaw na la noo arrêteel dama bëgg suma jabar noonu la doon jouer gis ngeen ko live fu Soko mais amut ci àddina seen xel yi lay yónni kuy yëkkati 1 million jox ko nit mu saaga sa jabar te neexul. nga am say xar jox leen ripaas ñu lekk ba suur mbëkk sa jabar sa kanam yow la neex comme ripaas lay joxe. maanaam dof gi mu dof ak doon narcissiste day jël influenceur fay la jox la xaalis pour nga xas jabaram saaga jabaram mu wane ne moo la ñaan njekk moo la ñaan teraanga pour que nga bàyyi. dama ne yéen jeeg ji lay wax ana kan ci yéen la jëkkëram di xam numéro influenceur mu toog di ko saaga jëkkër ji continue nekk xarit ak moom ta nga ne dangaa bëgg sa jabar. hey damaa bëgg Amina ci gémmiñ loolu nit ñi doxuñ ci mbëggeel du wax loolu poème la mbëggeel ci xol la waaye du fa dëkk de ci ay jëf lay feeñ looluy mbëggeel. góor gu fi bëgg sa jabar nopp sa jabar te muy dëgg ci yow bu Cheikh Ahmed ci sa taxawee xas sa jabar keroog nga koy dagg loolooy gentleman bu bëgg jabaram mais lépp moo koy ruumandaat ci suuf te yamu ci
maanaam boo taaloon live tagg Amina rek mu dal sa kaw mais moom mënta dal, day yónni nit mu dal la. maanaam nga taal live rek Amina ku baax la, jigéen la, neen ko nangam. déglu leen ko démb bi muy kaas ci live fu Kali lu mu wax, toog naa neen ko def PP parce que Rox moo ne ñi ñëpp def leen Amina profil. waaye ñu def sa jabar profil lu mu la war a naqare. saison 1 bi ci leen nekk nii ba tey te dinaa leen wax lu tax. dineen waxtaanee tam dama leen analyser démb na leen lii nii lay demee balaa bër de seen ngeen gis lépp ba mu jeex. léegi acteurs yi nag ku ne day changer position wu doxin ak waxalin mais ba tey ñëpp ay acteurs ak ay actrices la ñuy doon. dimbale leen ma ngeen déglu ma bu baax. acteurs yi ak actrices yi ku ne day changer position ak waxin ndax dafa am acteurs yu changer. yow bu fekkee ne da nga bëgg a ñëw bëgguma sonal ñëpp di déglu nga naan mu ngi écho yow kenn rek yaay wax écho. kenn waxul écho nga topp ma écho miite naa la nga écho foofu yow dootoo commentaire. léegi Kaliphone Sall maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. démb ci sa live bi nga doon def bi ngay commencé live bi danga ma saaga ba saaga suma bàyyi ju am 72 ans di jàng alxuraan xamuloo ko xamut la nga waxal ko lu ne ci même live balaa muy jeex nga ne koo tooñ na la baal nga tudd ma na ma baal ma àq ma ñëwaat ci live boobu na la baal na la àq. li may wax rek mooy li nga ma def yow baalu àq du ko far, li ma la def man baalu àq du ko far, mais nag ginnaaw buñ baalu wante te muy dëgg mën na koo far ca kanam. mais jéggalu naa jéggal ma tey ma fàtte amul fenn. yow mi may jéggalu sa li ma la def fàtte woo ko. alquran nag moo ñu jàngal watawaasaw bil xaq da ngeen di dimbalante ci dëgg waaye watawaasaw bi sa nag muñalante boobu mooy indi jàmm. kenn du naan yàlla may ma jàmm, da ngay wax jàmm def jàmm ñëw ndax it's too precious to be gifted just like that. jàmm bi ñu ko ñaan dañ koy def dañ koy wax. kon nii nga def nii mooy yooni jàmm. yow yaay mag man maay xale. suma kàddu nag dama koy yëkkati àdduna yëpp di ma seede. suma plateforme bii man maa ko moom. duma la ci wax lu la neexul, duma la ci gaaruwaale, duma la ci tudd. loolu moom suma décision la man. sumay nit it duñ yéeg ci suma live di la xas yow. kàddu gi moom jox naa la ko démb dama koy confirmer tey. dama ne man Cheikh Ahmed Cissé suma gémmiñ gi maa ko moom. du ci suuf du ci kaw duma wax ci yow lu ñaaw, duñ ko enregistré duñ la ko yónni. ci kaw duma wax ci yow lu ñaaw, suma nit du yéeg wax la ko man loolu maa ko moom man. lii nag boo ko defee ma def ko ca kanam jàmm mën naa am, mais jàmm du am ci baal ma baal naa la non. te lii laa gën a gëm ci bu njëkk bi Pape Diouf nga rus ma rus ko mu jubale ñu, mais bëggoo ko woon bëgguma ko. nekkutoon dëgg ci yow nekkul dëgg ci man, dañoo rus Pape Diouf rek cërale ko. mais bii nag yaa toog ba sentir ko nga jéggalu, ma toog ba sentir ko jéggal la waay ngel rëkk rek neen ko fi jëlee avancé. su ma la sañee jox conseil nag